ndeysaan gaaw na bu Kasoor ga ndeysaan diggante Solomon Yàlla ko male o wax Joora aca ndeysaan celal ma Yàlla ko male bu Mbulum ale ñoom jare Kañar roga bindo baage de Maam Juuf o Gor Siga waaw ale ñoom jare Kañar de roga bindo baag Allahu akbar Jalal ma Yàlla ko male bu Mbulum ale afata male jabele joga yara na yara do ngele waaw Solomon Utalen oh Goni Allah kulli jom waaw El Abias oi waaw El Abias waaw ndeysaan man ko Mbulum bagi noonu way mal ko bak Balde bu Mbulum ale jom na ira mo ñaña fana te dure dole jari
ndeysaan jëlal ma Boy Sène ngi noonu ndeysaan waaw Ninki Fata bu Njongo ngi noonu aca ndeysaan ànd ak ay doomu ndeyam kodi waaw waaw doon na ko di ma be waaw Ninki Fata bu Njongo de l'ambiance ndeysaan ici à Diogon Diack ndeysaan waaw jamono ref ka nak na Fafa da yaay ke muñ reer jëlal ma Ninki Fata bu Njongon ndeysaan ànd ak doomu ndeyam Boy Sène cey waay li neex na de Allahu akbar ko ni njom waaw aca min Souley bu Njongon ndeysaan am na ndam par décision arbitre ndeysaan ale jamono ref ka nak na Fafa te da yaay ke muñ reer ndeysaan jëlal ma Ninki koori Allahu akbar loolu ambiance la ande Babou Sene jina nami lamlate na barki Bamba koni oy Fafa
Thank you.